tëbërëb dina rëbëtëb science rëbtëb sori rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb gis nga baalu tëb ba ca kaw ñi rës déet du ne rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëbëtëb tëb ba ca kaw ñi rës déet du ne rës xaña day rëb rek di tëb di rëbëtëb daa tamit lu xew bu ba léegi maa ngi xaar sama rendez-vous ak yow dama bëgg a toog ak yow dafa am lu ma la bëgg expliquer loo xam dafa ma ñor te dafa ne ci man mais dafa mel ni bëggoo ñu toog. ay yow xam nga man aw ma temps moo tax dama amul jot rek loolu moo tax gisante ñu boobu ba léegi. mais bi daa dafa daal amoo jot mais xam nga tamit lu mu mënti demee sax war nga mën def sacrifice benn 5 minutes ñu toog maa yow xam nga affaire mbedd yi sax man gëgalu ma dafa dama respecté daa am fu ma la teg. xam naa loolu tam mais ma xam nga rek dafa am lu ma ragal moo tax. non par ma yow bul ragal dara xoolal bul ragal dara dama bëgg nga dund xàppi firi. dama laa bëgg teg benn problème loolu. non xam nga ma xaw a ragal. bul xalaat man du ma ci am problème bul xalaat sax loolu mais man li ma soxla mooy xoolal yow nga jàppul ma bis xam nga yow boobu dafa yàgg quoi boobu léegi ñu léewtoo te mënuñu toog wala da nga bëggul ñu toog maa yow parce que. ok dinaa ñëw sax amul benn problème. non dama bëgg nga jàppal ma jour boo xam du faussé jour bi damay ñëw ñu toog naajement même boo mënu ñëw sama gaale man ma ñëw sa gaale ñu toog. ci biir xoolal man dama lay woo téléphone xam nga ñu wax ma wax fu ñuy daje après ñu gisante amul benn problème man maa la ko wax. Binta taxaw jaay. non naa ci taxaw amul benn non xool problème li may yëg soo ko xamoon di nga ci taxaw carrément ñu toog maa yow quoi. amul benn problème dinaa la woo ñu waxtaan ci. ah waaw kon neex na man maa dinaa déglu loolu dara xam naa rek kon xam naa naaj sax yow lu ma la waxoon yow li ma lay xamal mooy wax ci du fii. man kii sonal na ma man kii dafa ma fatt man lii xaw ma li lan la man kii dafa ma sonal trop man kii xaw ma lan laa ko war a def man. rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb rëbtëb. Anta. Comment tu vas? Ça va sant yàlla rek. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. yaa ngi si sa journal. waaw maa ngi ci maa ngi ci. andi Nogay. waaw Nogay nag dafa demoon marché. daf ma ni woon day jaaraale ci yaayam. su fa jógee jaar ci tailleur bi. xam naa moom dina guddee. waaye elle a beaucoup de courses à faire kon. dina guddee. waaw xam nga rek moom dañ koy kii rek waaw. dama leen di gis tout le temps yéen ay nekk xam naa ne su fi nekk di nga wét. waaw moom nag bu fi nekkul danaa wét moom wax dëgg yàlla. c'est vrai. waaye amul problème je rentre dans ma chambre léegi je vais 200 maa ngi lay ñëw pour wétali la dégg. incha allah. rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb. Oh chérie. Qu'est-ce Nogay. que tu fais? waaw sama bagage yi naaw ma di ko ramasser. dëgg la. mais yow déjà. de retour. xanaa jaaroo ci sama goro anniversaire. si jaar naa fa mu ngi lay laaj elle se porte très bien. ah bon. oui. elle va bien. elle se porte bien. alhamdulilah. fa laa yàggee sax moo tax jotuma dem ci tailleur bi. bañoon nga wéet rek. mais chérie yi doxal li nga war a dox lépp xam nga ni balaa ngay ñëw duma fi jeexal journal bi. ba ca lan dafa wër. gis ngeen ni nga c'est pas nobaat du ci. tout sûr. Nogay. ça va ñëw nga. ça va. yaa ngi si jàmm. sànq dama wàcc fekk sa chéri ki sa toog. bu ma ni xaaral nga yëg ci kaw wàccee ko café. jàppale la ci sëy bi sax. dëgg la waaye sama jëkkër du naan lu dul café bu ma defaree suma loxo yu sell yi te rafet. ak a jonge Nogay. gis nga Anta. Nogay dafa rek jonge. dëgg la. mais nag wax na dëgg. waaye yow it bés gi ci bés yi. xëy na dinaa mos sa café. waaw bu boobaa de moom di nga xam ne man bés bu rafet rek laay xaar maa sax loxo dina la bëtëb. wuy nga gis nga yow waaye baax na xam nga tey moom dem moo fenn dama bëgg nga xiimal ak. déglu ma fii kañ lay teggi nag wax nga dëgg nag waroon naa laa teggi waaye rek ndax yow dangay natt normal musoo maa amee dara waaye nu may def xale bi doom ji feebar mu sonn lool kan ci Ayta
wallaay lu ko dal doom ji daal ndekete daal dafa palu woon palu ba pare yaay ji topp sunguf seeg reen yeeg maaman yi rek la toppoon ma wax ba sonn ma ne ko xam nga nooy def demal yóbbu ko dispensaire ñooñu dinañ mën a xam ban jàngoro jan la am bu ko defee nga mën koo faj mu ne déedéet ah ma bàyyi ko di ko seetaan waaye fa la mujje hôpital la dem ñu wax ko xëy na moom sax moom maaman yi gaa moom mënoon naa dem kenn tase mu ku baax mais ñu bon ñi rek la tasee ñi xamul dara waaye daal xam naa ne daal li ma ci seetlu mooy dañuy xaar ba feebar bi mën leen ba pare ñuy dem fekk na wees na ah wala mu sa doom dara bu ko wokkee rek dangay daw hôpital léegi kay alhamdulilah sant yàlla waa léegi nag kañ lay teggi xoolal bu la am dara loolu naqari weer wii moom bu dee yow rek laay jox weer wi ma ne la bu ñu yóbboo ba ñu am benn problème ah yow laay teggi boo ko defee de ma sant maa la wax lii jaajëf waay dag ma mos a sonal nga xam ne yow la waaye ni ñu koy def maman lay waaw yaa noo def bi yeneen naka suba si naka naa bien ça va alhamdulilah waaw maman lay abal ma la wax sama benn paa wax nga dëgg man kay maa def problème bi waaye nag démb indi naa ko de ci guddi damaa guddee rek waaye indi naa ko ci buntu man de gisuma ko gisuma ko de gisoo ko làkk xam nga nag ñun suñu fii dafa bari ay sàcc nag ak dugg ak génn kër dafa gi bari ay sàcc bari na ay sàcc am dugg ak génn mais gis nga man bi ma koy teg fii booba presque buntu kër gi tëj nañu waruñu koo jël damay ragal kay kenn fat ko waaw ndax bii gat day xaar tuuti rek ñëpp yeewu ba xam kenn jëlu ko sàcc xaju fi Saabu ak ñàmpe def sangu boole ci tuuti ndox. waaw waa yow da ngay jël paan di ko dugal si douche bi di ko sangoo mais pan la rek paan la rek yow nga jël sama paan àbbuloo ma ko may wax nga may tontoo nii waa kii kan la sax kii fan la dëkk kii moom kan la question man la mas ñu may wax le maestro le gentleman heureux maa ngi salaamaaleykum waaleykum salaam jéggal leen ma kii sama gan la vraiment man maa leen ko waroon présenté bu dóor mais maa ngi jégalu bu baax mas loo defati waaye lan mooy loo def di mel ni man def kat la mas yàgg na xam ni sa fan kenn ko sang lan di ban yow ba nga nekkee bébé du si fan la doon sax ku màgg tey mën a sang ci fan xam nga lu ma lay yëge xam nga yow man sama xarit nga non loolu dëgg waaye moom du sama xarit na nga wax ak moom nag amul problème mas jàll si biir nga sol séeré après ñu wax lu si wax ci quoi doo sama baay de rëb tëb dina tëb ba rëb dina rëb ba tëb rëb tëb dina tëb ba rëb dina rëb ba tëb rëb tëb baalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xanja day rëb rek di tëb di rëb ba tëb